salaamaaleykum mbokk yi amati nañu mbég mu rëy bu rëy sax ñëwati si suñuy ay émission suñu yaakaar si jukki yi nga xamante ne ñu ngi koy jukki si diggante yonent yàlla Moussa maanaam si dundu yonent yàlla Moussa waaye si diggante bi nga xam ne waa bànn Israël génn nañu réew Misra nekk ci manding ma te yàlla di leen jox ay ndigal ak i charte jaarale si yonent yàlla Moussa kon tey ñu ngi si suñuy jukki ñaar fukk ak juróom ñaar te ba tey yàlla mu ngi jox Moussa ay ndigal ak yi tegtal maanaam si lu jëm si kër gi nga xam ne moom la bëgg waa bànn Israël sancal ko sampal ko ci seen biir mu nekk këru yàlla gi njëkk ci kaw suuf. kon ñu wéyal suñu jukki ñaar fukk ak juróom ñaar waaye di leen fàttali rek ni seeni laaj dinañu bëgg lool indi leen ci ay tontu niñ ko baaxoo def bëgg nañu lool si weccoo yi ñuy weccoo ak yéen si yëg yi ngeen ñu yëg si laaj yi ngeen ñuy laaj te di leen wax ni lépp lu jëm si dundu taalibe insa lépp lu jëm si bible bu ngeen ñu si laajee dañ leen si indil ay tontu du suñu xam-xam waaye lépp lu ñu leen di tontu dañ koy jukkeewaat ci biir téere bi ngir indi leen ci ay leeral kon mën ngeen ñu bind si suñu numéro am na whatsapp mën ngeen ñu si yónnee itamit ay message si whatsapp bu ko defee nañ leen indi ay tontu indi leen itamit ay leeral waaye léegi nii ñu wéyal si suñu jukki ñaar fukk ak juróom ñaar mu ne na nga defaree sarxalukaay ba bantu séng guddaay bi di juróomi xasab yaatuwaay bi di juróomi xasab ñeenti wet ya yem kepp jaanoo nag ñaar ñaar te taxawaay ba di ñetti xasab defaral ko ay béjjénam sa ñeenti koñi ca kaw béjjén ya des koy liggéeyaaleek saraxlukaay ba ñuy ànd di benn te ñu xoob lépp xànjar sàkkal ay ndabi tibbukaayu doom ak itamit ay tonnikaayam ak ay këll ak ay jumtukaay yépp ak li tibbukaayu xal na jumtukaay yépp di xànjar sàkkal ko cax bu ñu tëgg xànjar te sàkkal caxu xànjar ba ñetti nopp sa ñeenti koñam mu tegaat sene tegal cax ba mu ronu peggu saraxlukaay ba te dalee sa suuf ba ca digg saraxlukaay ba sàkkalal saraxlukaay ba ay banti njàppuy séng ñu xoob bu ci nekk xànjar te roof njàpp ya ca nopp ya su ko defee njàpp ya des ñaari wetu saraxlukaay ba ngir bu ñu koy yóbbu defaree saraxlukaay ba bant yu tàppandaar te na saraxlukaay bi di pax ci biir nañu la ko wone ca kaw tund wa noonu lees koy defee gannaaw loolu sàkkal màggalukaay ba ab ëtt guddaayu ëtt ba ca wet ga fare bëj saalum téeméeri xasabi sori rabal lañu koy ubbee ñu ràbbee ko wëñ gu ëccu te ba sew wutal ko ñaar fukki jën yu ànd ak seeni ñaar fukki teguy xànjar te lonk ya yaag galang jéng ya di xaalis guddaay ba ca wet gu fare bëj gànnaar it malaanum téeméeri xasabi sori rabal lay doon ak ñaar fukki gëñam yu seen ñaar fukki teguy tànku xànjar ronu te lonk yaag galani jën ya di xaalis mu tegaat seeni yaatuwaayu ëtt ba fa féete soowu juróom fukki xasabi sori rabal ak koy ub ñu wutal ko fukki jën yu ànd ak seen fukki tegu yaatuwaayu ëtt ba féete penku ca kanam juróom fukki xasab la fukki xasabi sori rabal ak juróom falang ak bunt ba ub ëtt ba sa genn wetam ak ñeenti génnam yu ànd ak ñeenti tegoom fukki xasabi sooy rabal ak juróom wet ga ca des ak ñetti géñam yu ànd ak seeni ñetti tegu bunt ba ub ëtt ba nag sàkkal ko lafu ñaar fukki xasab ñu ràbbee ko wëñ gu baxaam laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñ gu ëccu ba sew muy liggéeyu ràbb bu rafet te ànd ak ñeenti géñam ak ñeenti tegoom yàlla suñu boroom mooy wax ba tey mu ni géeñ wa wër ëtt ba yépp dees koy lëkkale galan yu xaalis géeñ wu ci nekk am wéerukaayu xaalis tegu ya di xànjar guddaayu ëtt ba
téeméeri xasab la. yaatuwaay ba di juróom fukk wet ku nekk. taxawaay ba di juróomi xasab. sori di yu ñu ràbbee wëñ gu ëccu ba sew. ne tegu ya di yu xànjar. mbooleem jumtukaay ya yu màggalukaay ba tax a jóg xànjar lay doon ba sa keram yépp ak wër ya wër ëtt ba. yow santal bànni Israël ñu indil la diwu olive gu ñu wool doom ya segg ko di ko taale làmp ya na làmp yay tàkk guddi gu nekk. yàlla neeti aarona ak ki doomam yu góor nañu teg làmp ya ci biir xaymab ndaje ma ca kanam rido ba làq gaal ga aluway seede sa denc. ñuy fanaanee tàkk guddi ba bët set ci sama kanam. man aji sax ji dogal naa ngoogu di lu war bànni Israël faw ñoom ak seeni askan. kon mbokk yi suñu jukki 22 mu ngi noonu. ñu gis ba tey rek yàlla wéy di jox bànni Israël jaare ci yonent yàlla Muusa ay tegtal ci kër gi nga xamante ni moom lañu koy defaral ngir mu nekk teewaayam ci seeni biir. te yàlla wax Muusa ci lépp ni ko na ko defee mu méngoo ak li mu ko won. tegtal yi mu ko won na fexe ba lépp méngoo ak li ko yàlla wax mu ànd ak ay précision. ni ngeen baaxoo di ko def su ngeen xoolee vidéo bi ba noppi mooy ku ci nekk ci yéen ak li ko gën a amal solo walla li mu gën a bàyyi xel ci jukki bi. kon ku ci nekk ak laaj bay jóge ci moom te ñu leen di wax ni dañu am mbég mu rëy indi leen ay tontu ci seeni laaj. kon suñu numéro mu ngi noonu mën ngeen ñu bind wala ngeen envoyé ñu ay message te dinañ leen indil ay tontu. di leen wax ni bég nañu lool ci yëg-yëg bi ngeen am ci ñun di ñu jokkoo ak ñun di ñu nemmeeku. di leen wax ne leen yàlla sàmm ne leen yàlla barkeel ne leen yàlla defal jàmm te yàlla defal ñu jàmm. ne yàlla def jàmm ci suñu réew mi nga xamante ni mooy Sénégal ba ñu mën a dëkkoo te nekk fi ci jàmm. di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci suñu ay émission Sunu Yaakaar ne leen yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf.